هارون وعاصم بفارس وجبريل قادم ورز خيار حاضرون لفاضليتي وللكون سل وهوان وزدت يا ربي زارا وموهبة وأمما للورى يا بار يا طاوى حلوك بشمس يا رمان باسقة وبالكواكب يا ريم يدا أنت تجود لعاصيك وزير زاد موازيا رحمة يا بار يا طاوى حلوك بشمس يا رمان باسقة وبالكواكب يا ريم يدا كثرت جودك يا رحمن متقيرا وجهت كل الورى يا بار يا طاوى أنوك بشمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا ريم يدا فرغت يا ربي أرزاقا معددة مؤمما واهبا يا بار يا طاوى أنهاك بشمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا ريم يدا أسني لا أون في دنيا واجدي مقربا عارفا يا بار يا طاوى أدعوك بشمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا ريم يدا آسن إلى مسلم مفتقر كذيل منورا طائرا يا بار يا طاوى أدعوك بشمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا ريم يدا تنيل البر يا رحمن منتقلا ومقلدا فيلو يا بار يا طاوى أدعوك بشمس يا علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال وأعوذ بالله من حال أهل النار mbokki jullit yi tedd yi mbokki lislaam mbokk daara ji nga xam ne bokk na ci daara yi lislaam di sago muy Arafatu Thani nekk fii di ci Mbuur ci Kër Balla moo am liggéey tey liggéey yu mel ni nag yàgg na fi ndax sëriñ bi moom yàgg na di liggéeyal borom bi muy sëñ Madi Cissé yaakaar naa ne ñi ko déggu ci Mbuur bariwul yàlla dogal nag tey liggéey bi nga xam ne Qur'aan a ko am muy ci Qur'aan la nekk bi yëngatu ba am mën a tabax terrasse ëllëg ñëw mu mën a tabax étage loolu yëpp Qur'aan a ko liggéey yàlla dogal nag liggéey bi tey la woon kenn ci way juróom yi ñëw teewee ci liggéey bi ak mbokki sëriñ daaraam yi ak mbokki taalibe mi ñëw teew ñu ànd ci yéen ci suba ba léegi gis ngeen image yi fi jot a jàll ci ndawu daara ji ñi nga xam ne ci daara ji mën nañu wax ne fi leen feree ndax ba ñu mën a dara leen fi andi bañ mën dara ñu dara leen jàng ba ay xaafisul Qur'aan yu bëree bëri génnee ci kon yàlla mi nga xam ne moo ñu warsagal loolu jaarale ko ci sang bi nga xam ne mooy borom daara ji sëñ Madi Cissé kenn ci kilifa mu ngi nii teew Baye Ali Cissé ñu jox ko moom mu sànni ci ay kàddu bu ko defee ñu daal di continuer ci mbokku Serigne Daaraam yi nga xam ne ñoom la invité ci liggéey bi ñoom it ñu nekk ci ànd ci suba ba léegi ñii ñaq ñii di génn seen poche joxe kon Serigne bi ñu jox la kàddu gi nga continuer incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. yéen mboolem maa ngi leen di yéen ñëpp di leen gërëm di leen sant. waaw di sant seen daara Madi Cissé mi nga xam ne mii suma rakk la yoo xam ne dafa sës ci man rek te rëkkul ma waaw maa ngi ko gërëm da ko sant léegi
fii ku fi ñëw nga ne ma si mi seen daan ma si mi sama mbokk la soxal dana sedd ndax nit koo xam ne la soo ko fekk fi tànk yi fa taxawee dañ koy damoo di ko tiitaroo da ko sagoo waaw ndax sa mbokk nga dem fekk ci loo baax loo xam ne yàlla da ko bëgg yeneen ti bëgg ko saamatansi bëgg ko mboolam ko baax ku ne bëgg ko waaye ci fekk sa mbokk kon alhamdulilah rabbil alamin kontaan naa ci moom yàlla kontaan ci moom yeneen bi kontaan ci moom saamatansi kontaan ci moom mbapp gam dëkk ak seen kër gam dëkk kontaan nañ ci moom ndax bëri na gune yu fa jàngal bañ mokkal alquran tëri ko ci dëkk bëri na gune yu fa jàngal bañ mokkal alquran tëri ko man mii maa ci njëkk sama ñaari doom moo leen jàngal bañ mokkal alquran tëri waaw te moom moo leen jàngal ak ñeneen kon nii dañ ko war a damoo dañ ko war a sagoo dañ ko war a gërëm dañ ko war a sant jëf ji yàlla na ko yàlla gërëm te daara ji lépp lu fa nit jàng yàlla na ko dégg xam ko topp ko jëfee ko yàlla def ci warsak def ci barke def ci sutura def ci tiraanga defal ko moom mii de borom daara ji waaw ndax xam nga ne daara moom du caaxaan de alquran ñee la basin numara livre ndax ma sa xeer yaa ngi moom nga nekk ci loolu génn ci basin dugg ci hijji dugg ci dawal ah xam nga daara da def ay tànki neen da xiif da mar dégg loolu ñii la duma lu na ngay ko jànkuwanteel caaxaan mayet ko de waaw alquran dañ koy jant dafa loo xam ne da ngaa sëdd nelaw rek xeew xam ko dañ koy jant njëg bu dog seen waa dëkk li mu leen ci seeyal mooy ne seen daara mooy li ma la see wax rek moo ci nekk man naa ko man njëkk jàng samay dem bañ mokkal alquran tëri loolu nit moom saa boo départ ne maa ngi uti xam ne ñoo xam ne ñi nga xamul bopp ñii na xamul fayit ah ñii na xam ne ful ñii na xam ne fayit ñii na baax na soo ko defee ne yow yaay góorgóorlu ba nga xam ne ñi lay dëkkal côté duwaat ñi xam ndam ci yow ñi lay dëkkee côté gurus lañ waxoon dagaa sew nit ku ne boo jegee di wuti rek fulla ak fayit ak jom ñett yi boo jegee ne yaa ngi wuti na nga ko xam fulla fayit jom xam pasteef bàyyi xel sa gannaaw te gis naa ko ci moom xam nga li caaxaan taxawlu ñàkk bopp taxawlu ñàkk fayit taxawlu pasteef fulla fayit jom yi moo ko taxawal waaw moo ko taxawal te suñu dëkk ci boppam ba nañu li ma la wax moo ci nekk ba nañu fa jàngal ba teel nañu alquran waaw du suñu kër rek ñeneen loolu ñu ngi ko ci gërëm da ko ci sant da ko damoo da ko tiitaroo ndax loolu dafa yàgg la de duut gan suñu benn kër ma de gannaaw dafay dëgër te sama maam ma de ko ja moom ni ma ko xamee noonu la ko xamee maam ma de ko ja ak maam Xaada ko ja ñoo bokk ndey ak baay maam Xaada ko ja moo jur sox baay moo jur baayam kon moom ni ma xam ne ci dara daan wax ne man ma di balaa sama xol doon sedd ñu lakk alquran jéeri ko naawal doom bi ba xam ne juróom-ñaari at ñu xaw ne ma di kaay génne ko kon na sama xol di sedd danaa ko bind mas ko sàdd ko suqi ko ne leen mi ngi nii dara lu ci manqué bi saw yàlla loolu laa def dafa doon daara da ko doon na dafay dëgër lii dafa nekk ci ngir gi daf ci nekk dafa yàgg di wut fa gan kon nag bu ñëwee def fi lii tey ma ñëw fekk fi ñun ñoom nekk ci loolu da ko ci fekkal da ko ci jàppale alhamdulilah rabbil alamin daan ndamoo loolu noonu kooku mooy maam kooku mooy suñu maam ñun ñaar ali xoja ak madi xoja la waaw ali xoja ak madi xoja la madi xoja moomu moo sama baay loolu moom feeñ dafa feeñaat ci moom mii lay feeñaatee ci li ngeen gis loolu ba léegi ñu ngi te sama maam kàbb jiyee sanc yàlla ki kon wen téwe seen kër la bàyyee kon taxa si foofu samp fa daara kër la dëkk boo demee sanc jaamal seen maam alaaji baaw jiyee seen kër la bàyyee ko woon samp fa daara sanc jaamal kon li ma laa wax nga xam ne dafa yàgg fi cosaan la lu fi nekk lu fi gan waaw lu fi gan lu fi yàgg la yàlla na ci yàlla def ndam def ci barke yàlla àggal tabax bi ñu dëkkee ko te mu sedd xam barke xam xewal xam sutura xam tiranga njaboot gi bindu te barke jaay Sidina Muhammad ci jaay soxna Tidiane Sy barke suñu ñaari waajur ak seeni ñaari waajur jërëjëf kontaan na. waaw ñu bokk sant yàlla ñun ñëpp comme ni nga ko jàllalee sànq
ndax suñu njëlbeelu wax ñu ngi naan wéy jur la ci sëñ Madi waaye wéy jur la ndax mag mooy wéy jur mooy ndey mooy baay moom rek la yàlla sédd cër boobu moom nag moom la yàlla dogaloon mu jógee Saalum ñëw teewee ci liggéey bi muy suñu baay Ali Cissé maanaam moom it mu nekk koo xam ne ku baax la ku xoyof ndax ñun ñëpp mën nañu kilifa bu ñëwee moom la ñu toog muy wax ñuy reetaan di kaf ak moom bu ñëwee it loolu lay nekkee sëriñ bi am mbokk nag mu nekk ci lu baax nga di ko ci ñaax yombul bëggoon naa ko laaj sànq waaye nag daanaka taa bi mayewul ko ba mu njëkkee ñëw ci daara ji ana lan la njëkk a yëg ci seen waajur nga xam ne moom lañ tuddee kii nii muy sëñ Madi di borom daara ji ana moom ban fierté la njëkk a yëg ci moom bëggoon naa ko laaj waaye nag taa bi mayewul ko xanaa bu ko defee rek incha allah mbokk sëriñ daara yi nga xam ne teew nañ fi ñëw teewee ci liggéey bi soo ba léegi nekk bàyyi seen i yitte waaye nag bàyyiwuñu seen i yitte ndax maam Alaaji Sëriñ Touré radiyallahu anhu dañoo wax ne ñaar ñu bokk micc di wut àdduna buñ juboo dañoo wuru jante mu ne ñaar ñu bokk micc di wut àdduna suñ juboo dañoo wuru jante waaye ñaar ñu bokk micc di wut yàlla buñ juboo wut dañoo wuru jante kon ñun ñëpp suñu bopp lañ fi teewaat ndax yonent bi moo ne xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu dafa waxoon sama borom dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka min an-nas kon sëriñ bi ci loolu la nekk muy sëñ Madi yàgg neen di ko wax waaw ci loolu la nekk ci loolu leen ko xamee ndax ñun lu mu gàtt dégg neen turam lu man ñetti at doo ko teg bët kere bañ ko xamee ba léegi tam rëcciwul lu tax ñu xam ko ndax heure bu ñu ñëwee ci daara ji jine fi yokkute ak yokkute àdduna yokkute ci xam-xam donte maanaam du ñuy wax daf leen defe nii waaye li ñuy jëfee rek buñ ci xoolee dañu xam ne lii ak yokkute la kon sëñ Madi jërëjëf yal na yàlla fay la yàlla taxawu la yàgg naa di la ko wax nag waaw gàtt fan rek lañu ragal ci yow waaye lu dul loolu mën nga ko am waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu sëñ Madi bi nga xam ne moom la ñu toogal lii doon continuer liggéey bi rek comme ni nga xam ne sëñ Lamine mu ngi doon laaj mbokk yi jiitu woon ñu bëggoon ñëw rek nga xamante ni mooy borom daara ji muy Serigne Madi Cissé mi nga xamante ni tey moom lañ ñëw këram doon ñëw ci liggéeyu daara ji ñi doon kuule liggéeyu daara ji tey yàlla dimbaleen ko mu commencé woon liggéey daara ji ba tey mu am lenn ci ay mbokk sëriñ daara yoo xam ne woowoon na leen ñu ñëw fii ci liggéey bi nekk ak ay mbokk taalibe fii ñu ànd ak seen bii ñuy wax Sopp Farokh TV ñi ñëw ñoom itam bàyyi seen yi fii yëpp ñëw ci liggéey bi pour fekk ko war a jël film bi pour jotali ko jaamu yàlla yi nga xam ne soppee lañ ci daara ji te bëgg nañoo xam jamono bu nekk bu liggéey bi toll tey nag ñu bëgg ànd ak ñoom ak Sopp Farokh TV pour mu wax leen liggéey bi nan la demee ak fan la toll ñu bëgg leen waxal cosaanu daara ji ñi toog ak sëñ Madi mi nga xam ne yaakaar naa bu ngeen ko gisee di ngeen xam ne moom ñun ñoo àndoon ci liggéey bi léegi lañ ko woo sax dañoo dagg yitteem ñaan ko pour mu ñëw waxal ñi tuuti rek lenn ci daara ji ñu ngi bëgg ànd ak moom ñi tey pour ànd ak moom sëñ Madi su ko defee ñu bàyyi leen nga nuyu mbooloo mi nga xamante ni ñu ngi jàkkaarloo ak yow incha allah. a'uuzu billahi samii'il aliim mina shaytaani rajiim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman ñu ngi nuyu képp koo xam ne yow a ngi topp chaîne bii di Sopp Farokh TV di chaîne boo xam ne chaîne bu am valeur la ñu ñëwoon ci fi nga xam ne mooy daara ji doon couvrir li nga xam ne mooy liggéey bi fi am mbokk mi nag yor micro bi di ñu laaj ci liggéey bi ni muy doxee ak yeti aajo ñu ngi nuyu képp koo xam ne teew nga ci liggéey bi ak képp koo xam ne bis dana jot nga seetaan lii nga xam ne mooy Sopp Farokh TV wàllu daara ji nag bu ngeen ci laajee dañ ci sawar a tontu lool kanaa balaa loola ngeen may ñu nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo fi jot a teew ku mel ni suñu bàyyi Lamine Gueye ak Abdoul Ilahi Gueye ak sëñ Ousmane Cissé bu mag ak bu ndaw ak ñoom Alaaji Madi ak Mouhamed Touré ak suñ caméraman bii di sëñ Cissé ak Serigne Diop ak mbokki taalibe yëpp daal waaw. xanaa
di leen wax ne kim den da nee na moo si Ablaye Guèye bokk dëkkandoom la moom itam daara la yor nekk si sëñ Lamine Guèye def naa surtout borom dëkk bi la Goudiam sëtam la moom itam mu ngi teew ci liggéey bi tey bàyyi yitteem yëpp pour jàpp ci liggéey bi léegi nag mu mel ni sëñ Madi Cissé jotaay bi li waral toogaay bi léegi rek mooy dañoo bëggoon a xam li nga xam ne moom la daara ji cosaanoo ak daara ji ba lan mooy turu daara ji suñu jógee si turu daara ji nga doog ñuy waxal lan mooy maanaam liggéey daara ji ak fan nga jaar ak liggéey bi mu mel nii tey incha allah taala. waaw turu daara ji moom Arafat la tudd ñu ngi ko royaatee ci Arafat gële ca Gambie te ku tedd ko jëkk fa di Mouhamadou Habibou Touré di sunu wasila di ko ñaanal yàlla guddal fanam lool te mottali ko ay mébétam daara jooje tudd kër gu dëkk booba tudd Arafat xam na dëkk ba daaraa ko sanc liggéeye daaraa ko yoore daara jooje moo meññi ji la daara waaye nag laataa muy meññi ji daara am na beneen daara ju ñoo samkun mu ngi jëkki biir Mbuur foofa lañ sancoon boobu mooy daara ji njëkkoon samp daara jooju ñu ngi ko tuddee daara joo xam ne mu ngi ko tuddee abi samkun booba de boo demee ci daara jooju amul kenn ku fa nekk koo xam ne jigéen la ña fa ne yëpp ay Baay Faal la ñoo xam ne jàng liggéey toggal seen bopp yor seen i puri bopp di liggéey ba ma demee ca daara jooju nag nawlante sëñ bi ci na ma ko gisee waxuma nawlante moom ci jaamu yàlla waaye nawlante moom ci liggéey ma jël turu daara jooju tuddee ko muy samkun ñu xabal ñu benn terrain boo xam ne fañ ci doon bay naana terrain ba ñu ko xabalee ñu tuddee ko salala yi beneen daara la boo xam ne comme ni ma la waxee nii noonu la nekk digganteem ak Daaru Ridwaan 1 kilomètre lay doon samkun digganteem ak Daaru Ridwaan 0,5 kilomètre lay doon parce que booba nag ñu doon bay naana mën naa la wax moo jub daara jii di Arafat ci lu gudd loo xam ne du xaj ci émission bi waaye bi yàlla dogalee ñu am place bi waxtu wii lañu ko am tombé suñu yaa ngi laxas ba commencé focc ñu dawal oto bâche bi ñëw wan ni borne yi ma delluwaat daara ji am ay fan jógee fi delluwaat dem Arafa ba ma demee ne sëñ bi am naa barab boo xam ne day wax nañ ma mën nga fa jékki rawala sa pas-pas mu ne bu nawet wàccee nga dem sëñ ko laa wax ma ne ko fa wéet mu ne ma da nga fa wéet da nga fa xat te loolu mu doon wax moom ku fi ñëw tey xam nga loola kon daara ji daal tur bi Arafat la tudd Arafat gi ne ñu ngi ko royaatee ci Arafat gën a nekk Gambie te xam nga ka fa jékki di Mouhamadou Habib loolu nga ma doon laajte loolu mu tontu mu ngi noonu. léegi mu mel ni daara ji ñaata at la am bi nga ñëwee fii ak léegi ñaata at la. daara ji moom bu neexee yàlla weeru mars wi ñëw ni su amee juróomi fan lay xam fii juróom benn at yoo xam ne ñu ngi ci daara ji am nañ fi ñaari at yu manqué tuut yoo xam ne nag jógewaatoon nañ fi laxas delluwaat ci biir dëkk ba ci ngànta loo xam ne yàlla moo ko tegoon ci daara ji ndax dañ fa dëkk xat ca déwénte ñu defar ko ba mel ni pale nit ñi di jógee fu nekk di ko seetaan ci daara ji hélicoptère yi fii seen dalwaay la daanaka heure bu nekk waa ji di yéegal drone bi di naawal di caméra daara ji ñu defar daara ji lu war a mat fukki néegi xëdd ak benn boo ko calculé mu jox la li mu xuwa ka junjoon nag ne place ba fële la su fekkee dañu defar juróom-ñeenti néeg mu doon li mu xuwa su ñëwee kon moom lay teg telewaat ñu jékki fi yàlla mi dara tawut pis jot daara ji lakk juróom-ñeenti néegi lakk mu del des benn muy allahu ñu del defaraat ko yow mii sa daara si ñi ko doon defar ci lañ bokk ak yeneen i daara ku mel ni sëñ Alaaji Maxtaar Touré Alaaji Habibu Alaaji Jaane ak ñeneen ñoo xam ne mënu ma leen di lim seeni daara ñoo del futteekuwaat ñu del defaraat ko ba ñëpp ne ni ñu ko defaraat moo gën a rafet nam ca koo mel yàlla dogalaat ñu dawal ñaar fukki fan ak juróom-ñaar sa juróom-ñetteel ba mu del lakkaat soo calculé mu jox la Touba 28 bi may lakkaat ñetti genn wàll gi moo lakk mu des ñett di jàlla googu nag ba mu fa desee ñu dox fa ñetti fan mu delee lakkaat ba mu lakkee ne dafa maasale ko ba jeex takk kon mu mel ni la doon ñëw dafa mujj delluwaat fa mu jóge woon. ndax lakk boo xam nga lu ko waral lakk googu la ko waral xam nañ ko waaye du lépp lañ mën a wax ci waxukaay yi waaye lakk googu moom xam nañ ko bu baax a baax a baax waaye nag sant nañ yàlla bu baax it bu baax a baax a baax te nam lakkee la ko lakk ak nam lakkee yëpp xam sant nañ ci yàlla. macha allah loolu moo waraloon ñu laxasaat delluwaat biir dëkk ba ci kër Balla. àbb fa kër jékki ba. nekk ba lu tolloo yaari at la nga xam ne moom lañ dajale woon ndax daara ji lam njëkk a am ci xaalis daa liggéey di ko dajale di ko jox benn borom maa ngi si mu da ko dajale ba bis jot daara ji lakk nit ñi ñëw dellu joxaat seen i weccet ñu boole wante loola muwal ko
keroog bi ñu ko moolee man damaa yaakaaroon ne damaa am étage ba ma ko moolee ba ma xoolee waa ji bi ma defee débit bañ jëndee ñetti bërigo fer damaa jeexal xaalis tàkk xam na mbokk xam ne fañ noonu ma fa nga koy def seng maa ngi leen man lank ñëw fa nga dëgër bopp man ñaanuma yàlla mukk ñëw ba ci xàll bi di fi dëkk ñu ñëw fekk ma fer lur ñu ne mëri ci dëkkuwaay seng lay dëkk léegi ci biir loolu nga expliqué maanaam jaar ji kon jaar na ci met maanaam ay jafe-jafe daal su ma ko déggee jaar na ci ay xëdd yàlla dogal xëdd yi lakk sa biir wax ngeen ne xam ngeen lan la waaye nangu ngeen ni ndogalul yàlla la ci biir loolu ñi ñëw fi tey ñiy kuule daara ji état kon kuule maanaam njëkkoon nañ ko kuule tey nga yëkkati ci kaw léegi ma bëggoon a xam ndax yow yëkkati boobu dañ la dafa am ku la ko tabaxal nii mu mel ni dañ laa finance wala ndax li ñu miin ci Sénégal ñuy gis jamono bu ne daara boo gis ñi tabax ko moom la xel yëpp di dañ mooy da nga am financement bu jógee bitim réew wala mu am woy defal yàlla boo xam ne mu ngi ci biir dëkk bi wala daara ji tey lu tax tey coulage bii ndongo yi xëy te ba léegi li ma gën a jaaxal ci biir loolu ndongo yi tey coulage bi lu muy bari ay ndongo dong ñoo fi nekk di liggéey léegi ma bëggoon xam nan la demee dafa am ñu la finance boole la dongo yi wala ñi taxaw nii ay dongo kese lañ wala dafa am ñeneen ñu ci rax ci biir. waaw nga ne daara ji ndax jaar na ci ay jafe-jafe waaw mag ñi dañuy wax ne ku doon caaya doon naa la tee nga nekk ci biir caaya ja képp koo xam ne yow waroon doon rasulullah yi la nga ko donnee da ngay gàddaale loola daara moom képp ku ko sam fii ci Sénégal maanaam te muy daara joo xam ne daara cosaan la noo mënta def nga gàddante ay coono yoo xam ne yow ma ko dund rek yoo koy xam wala ku yor la mel ni la nga yore loola moom noonu lay demee am maana bu dee daara ji ndax dañ ko financé wala financé wuñ ko daara ji financé wuñ ko ñaari dërëm. kon nan ngeen def ba tafar daara ji nii ba étage ko. daara ji ni ñu def ba liggéey ko moom dañuy xëy di liggéey di gontu di liggéey comme mbaam. lan ngay liggéey man dama gis fii ni gisuma fi lenn loo xam ne ay employé yoo xam ne ñu ngi fii fu ngeen xëy di gont di wàcc lu ma mën a teg bët léegi liggéey bi lan la. daara ji moom première liggéeyam bi mu gën a ponk boo xam ne kafu ci réew ci maslaaw mooy bay naanaa teg ko jaay ko. ñëw dépassé ci lu ci des ñu dajale ko condamné lu mu mën a am ñu jëndee ko ciment teg ko su bëree ñu tabaxee ko daara su loola weesoo nag képp ku tey koo xam ne nii fa nga xam bâtiment boo xam ne fa nga ko teg fële fondation ko bëgg ku ko sëkkal ñu koy ànd ak Baay Faal ñu dem liggéey ko ba loola noppi ñu jël xaalis booba delloo ko ci biir daara su yàlla ji tawee borom tool yi ku bëgg ñu bayal la ñu dem bayal la sa tool xaalis booba nag la ñuy jël di ko dajale suñ ci génnee li daara ji war a dundee ak ku feebar lañ la ci war a fajee suñ ci génnee loola ba mu jeex amatul beneen farata boo xam ne xëpp na ñu jël xaalis bi def ko ci bâtiment bi ngir boo léegi doo nga am fu ñu. kon su ma la déggee daal daara ji moom mbay lay dund maanaam dañuy bay. daara ji dañuy bay. léegi ndax dañuy yalwaani di ñëw ba léegi wala yalwaani loolu yow yaa yor seen dund wala parents xale yi ñoo yor dund xale yi wala. ankay daara ji amul benn parent boo xam ne weer dana dee ñu weeslante yow loxo boo xam ne dana mat ab téeméer. kon ku fi nekk maanaam benn parent xale yi ñu nekk fii yëpp amul parent. amul kenn du góor du jigéen bu nekk ci daara ji du mag du ndaw boo xam ne waaye juróom dana fay. dëkk bi nga nekk nii ñu koy wax Kër Balla dëkk bi nga nekk ci Mbuur nii ñoom waa dëkk ba mairie bi yooyu dañ lay jàppale. waaye mairie bi day mos nañ fay ñëw jamono bi daara ji lakkee ma déglu leen ñu wax ba noppi jógee fi dem keroog laa leen gëj a gis keroog lañ ma gëj a gis xoowuma leen xoowuñ ma demuñ dikkuñ ma ne daw ma dikku ma waaw foofa daal laay mag ñoom daara ji daal ci gàttal moom doxul ci ay financement xëy dox futi ko waaye nag heure bu nekk bu xëyee moom mu ngi xool loo xam ne dana mën a ñoŋeel daara ji bañ mën a njàng mu mucc ayib mën a am dëkkuwaay yu mucc ayib mën a fexe bay togg di lekk loolu moom daara jàng ci amaana bu dee lii julli ci daara ji moom doo nga it ñi nga xam ne ñooy ji tout tànk yi ñu néew doole lool ñooñu ñoom duñu yelandi li daara ji togg ci la ñuy lekk bu neexee bu naqaree ñi nga xam ne ñooñu digg doomuñu ñooñu ñoom dañ dem yelandi ci la ñuy am bu ñëwee suñu daara ji yekkee seen i añ ñu boole ko loola mag ñi añ ca añu daara ja ak xale yu ndaw yi donc yi nga xam ne moom ñoo yelandi woon su ñëwee ñoom loola la ñuy lekk. daara ji lan lañ ciy jàng yan xeetu matière yu njàng lañu ciy jàng. daara ji moom bu dee ci wàllu alquran riwaayat bu ñoo warsh moom lañ fiy jàng ak riwaayatu xafs ñaari riwaaya yii moom la daara ji di jàng donte nag mébét nañ yeneen i riwaaya ñu jàng ko waaye daara ji ak critères yi muy doxee jamono ñu toll nii bëri na loo xam ne mënagut koo gàddu bu dee ci wàllu xam-xam moom daanaka mën naa woon a fànn yëpp ki koy jàngale yàlla dogal na mu goreel ko li ko dagg ci fiq ba lawal li ko dagg. xeetu xam-xamu sariya yi xeetu xam-xamu sariya yi ak li nga xam ne mooy
naxwu li nga xam ne mooy luga yooyu yëpp ki nga xam ne moom la fi yàlla teg mu fiy jàngale di sëñ Diop ñu ko nuyuwaale mu nekk gaynde goo xam ne maanaam daanaka man mën naa wax ne damaa ne ci daara ji waaye moom mooy bàyyi daara ji mooy lépp daara ji. dama dégg yow da nga yow yaa ngi jàngale alxuraan am nga itam ñu lay jàppale mais dafa am koo xam ne moom moo yor date bi spécial moom loolu moom la yor carrément léegi kooku moom da nga koy fay ñan ñoo lay jàppale si nga koy fay. waaw ko moom dañuy jàppalante rek warulante ñoom moom dara nit la ko yàlla baaxal rek mu xëy gis ne moom mën naa jaamu yàlla ci lim am mu ñëw rek ñaan ci jaamu yàlla moom moo féetewoo jàngale xam-xam bi waaye ni muy jàngale xam-xam nu ko raw lay jàngale alxuraan noonu ngay gis muy jàngale installation bi yi nga gis moo ko installé. waaw gis naa waaw lamp yi ni ci daara ji yëpp moo ko monté néegu xëdd bi yi ngay gis moo ko daaj biñ ko xëdd moo ko xëdd bëri na fi luñ ci tabax loo xam ne moo ko tabax. moom jàngalekat bi jàngale xam-xam. moom mii xam ne mooy jàngale xam-xam. maçon yi liggéey mënuñ ko. moom nga ne électricien bi moo ko def. électricien bi moom moo ko monté. moom moo tabax yi da koy def. tabax day tabax. moom suñu jàngi loolu. bassin ya nekk ci toolu naana ba yooyu moo ko fa def. man damay dégg mbokk journaliste yi ñuy faral di wax ne maanaam daara moom ko fi nekk da ngay bàyyi ndu doo am métier doo am dara loolu ñooñu la leen di wax ñoom. waaw ñooñu moom lañ nekk maanaam kenn ko lam nekk nga ne seen gëm-gëm la ñuy wax ndax nit koo mën a gis muy dem bu sañoon am kum lëngoot comme na ñoom dañoo am ci yoon wu jaar tënku ca jubal jàpp ne loola mooy yoon ñun ñu am yoon wu jaar tënku ca bu ñuy taxawee dañuy wax loola nañ wëññee ko xool suñ bopp suñ biir bopp su fekkee gis nañ ne ñoom la ñuy wax moo ne ci ñun ñu deferwaat su fekkee gis nañ ne nëw ci ñun ñu kon ne buñ leen gëstu loolu la leen tontu. léegi nag li ma bëggoon xam foofu mooy daara ji ñoom matières yu nga wax ci xam-xam yooyu rek lañ fi war a jàng wala amul comme jàngu àdduna bii ngay français anglais yooyu pare nga pour yooyu am wala mu ngi fi am bat nii wala. parewu ma ko tey parewu ma ko suba parewu ma ko gannaaw suba la mag nga gëmoon démb laa gëm damaa seetlu na ñi fi génn jàngi français yëpp ba ñëwee fekkee téeméer lañ juróom-ñett fukki ba ñëwee ay kàccoor lañ doon loola laa gëm tey moom laa gëm suba ñaari téléphone moo ne ci daara sama bos bu sëñ jot soxna yor téléphone talibé yor téléphone yëpp ay tappale la ay naan xëy na mënuñoo ñaan ànd ak moom yëpp man gëwuma ko li ma gëm daal mooy koo xam ne da nga toll ci jàng da ngay boole jàng ak liggéey ñu yar la tënk la soo génnee nag lu la jamono wan nga xool la ci arrêté waaye doon talibé li xew ci àddina bi nga xam ko waddal sa tubóoy léegi gàddu téléphone boo xam ne mu ngeen ne xanam kaabo bu ba bi sa ngir yéegal ko wàcce bëgg xam ci daara gi xam yar xam barke gërëm sëriñ bi gërëm la mëntu nekk. macha allah sëñ Mady di kàddu yi tabaarakallaahu mujj na matale liñ bëggoon a xam ci daara ji wax dëgg yàlla xam nañ ko daara ji daal suñ la déggee lépp lu nit bëgg rek mën na fi nekk dañuy tàggat nit ci liggéey yar ko jàngal ko xam-xam def ko nit tout tànk ba balaañ koy soxla la nga bëgg yëpp boo kii am na fi léegi li ma bëggoon a laaj foofu nag mooy lan nga war a mën a dénk mbokk sëriñ daara yi nga xam ne ñoom ñi ngi nekk ak yow fii ci Mbuur maanaam lan nga leen dénk moom sa kàddu gi. mbokki sëriñ daara yi nekk ci àdduna yëpp laay dénk daara ñun ñoo koy defar suñu bopp kenn duñu ko defaral nañ futteeku liggéey ba góor ci buntu naaju képp koo xam ne fan la ñëwee kala ñëwee du la dimbali man laay xëy mbooloo di yeewee sa gannaaw boo ne benn booy fukki booy xuyoo la ndoor boo ne kaay ñeenti ndaw daw ñëw koo ji yónni mu mel ni militaire bu commandant bu yónni nit ñëw si sa kanam jàkkaarloo yow xam na mbooloo mi moom yow rek la ñuy déglu kooka ñee la ba pare xëy di la dimbali mëntu nekk képp ne koo xam ne bëgg nga boo liggéey sa daara mu cayit doo dugg ci ay lobby doo dugg ci loo xamul faa nga foogoon nangam ni ma ko yaakaaroon dama war bu teekul nga ànd ak say taalibe ngeen góorgóorlu ngeen liggéey seen képp kattan sëñ bi mooy lépp weesoogum ci daara lan moo la gën a marqué gum ci daara li nga weesoo waaw daara moom li ma ci marqué moom gis biñ ma woowee téléphone na ma sawaay juru góor wàcc na liggéey fekk jamono boobu maa ngi jukki alquran fukki zib ndar te maag sama waay jur woowa dañoo xuloo ci digg këram ba na suuy mu ne ma bëggatuma laa gis ci kër gi te ma ko la alquran te loola ay nit dafa jaaroon xamal ko ne ko sa doom ji jàngut day tappale faam bu la cang-cang fay nangam góor gi yeenu loola ñoo bëgg ma ko xëpp man nag képp ku ma gàddul loo xam ne xamala ko ak ku mën a doon soo ma ko indilee dama la koy delloo ba mu jeex tàkk ñu xuloo ma moom ba ne kër ma ne ko sikk nga ko góor ma koy jógee
laxasal sama rak ñu ànd dem Kaolack nekk ci daara ji xat ñaareelu xat ba mu xoote téléphone mu bindi leetar sëñ bi naa tabaski ji sëñ bi jàng leetar bi wax ma ne naa ànd ak donga yi dëkk ci ndëkk tabaski ji ndax gis na ci man fayda joo xam ne su ma demee dinaa maa delloo ci donga yi ma ne ko demuma ndax sama waay jur man gënul maa nekk góor te damaa waxoon ne bu ma la gis ci sama kër te mokkal alxuraan te comme mokkal ma alxuraan du ma fa dem te ka ma doon jàngal boobu sama baay alhamdulilah mu laaj ko loola ne du na dem ma ne ko du ma dem ba ma fa jékkee sëñ bi nga xam ne moo yoroon daara ja yàlla dogal na la ma jàngoon mu doon téer su rafet lool ma mënoon a bind yor ju ko taalibe mu mujj jël ay dong yu bari yoo xam ne ca daara ja lañ nekk boole leen man maa ngi jàngal alxuraan te man boobu maa ngi jàng jël jëlaat waa daara yëpp dénkaan ma leen ne naa leen jàngal bind jëlaat yàlla na xale yi dénkaan ma ko ma xam ne lii su ma ci continuer du ma mën a mokkal alxuraan ci la laxasaat dem ndar ba mu mujj jot ma jógee ndar nag ma jógee njaarim dem ndar bañ ma woowee téléphone dama wax loolu nag fekk sama waajur woo nag génn la jamono te li ma bëggoon mooy ma mokkal alxuraan jël dem yóbbu sama saada jox ko mu xam ne doomam ji gor la loolu laa bëggoon yàlla dogal loola amut kon loolu moo ma gën a marqué. jërëjëf comme su ko defee sëñ Mady kàddu yi macha allah dafa mel ni si ma kii woon sëñ Lamine daa mel ni am na kàddu yu bëggoon. waaw gars yi ñu toll nii xol yi tooy na ndax suñu moom boo wax ci xuraan rek gisoo ndeysaan ndong yëpp a ngi nii toog waaw ñëpp a ngi nii toog di déglu sëñ bi li muy wax waxam nag nii lay mel waxam moo saf xorom te xorom li mu ndax mu neex boo defee ñi njëkkeel sëñ bi nga xam ne boo defee seen bi nga xam ne moom la bëgg a jaamoo yàlla sukkandiku ci góor yàlla gu mag googu di xutbul kabir xutbul awliya Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw yal na yàlla yokk leeram te taal ci ñu ci barkeel ndax daara ji sëriñ bi nee na arafal la ko tuddee mu jëlee ko ci sang bu tedd Baye Habib Touré ku way juróomi gërëm ndax lim am ngërëm way jur moo ko may mu gis fayda ci Baye Habib dam jokk ci moom fayda googee moo nekk fii ndax sëñ bi ku ko xam ci fayda nga ko xam kon sëñ bi ñu ngi daan jëkkal bu baax na yàlla sàmm te taxawu daara ji la nekk ay daara njaboot gi nañ màgg ci jub soxna yi fi nekk yàlla bàyyi leen fi ñu nekk fekk yow di la gunge ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xormay rajab araw nee na wa hashim bi farisin wa jibrilu qadimun wa rusul xiyarun xaafiruna li fadiliyati walil kawni sullun wa hawa